Njaga Géey laa tudd 78 ba tey maa ngi fii mu ne ñi fi ñëw fu mu nekk bari na lool wute naag ba feebar bi amagul daal melu ni daal waaw fi mu nekk de fees na waaye nag xam nga doomu aadama rek fu mu tëdd yomb na nun de noo ko mën a kii waaye keneen de boo ko joxee peel bi ba du la fi wutal kër moom koy fees na moom bu mu feesee loolu noonu bu mu feesee noonu duñ koy yokkoon nii wàññi mbedd bi waaye foofu sax mënul fee def léegi fees na dellu bu mu nekk daal dañuy rafet ci biir rek moo tax ñu bàyyi toox bi sax toox bi léegi nangootuñu ko. Je suis dans les cimetières depuis le 4 novembre 2004. Quelquefois, en attendant une semaine, je m'enterre kenn. Mais depuis le Covid, tous les jours, presque je enterré 2 ou 3. Ba ay 20 et quelques. Yëpp inhumation yëpp bu ma ko dindee weeru nekk mën naa laa compter ñaata la si enterré. Dem naa sax ba léegi sama doom moo may jàppale si enterrement bi si creuset bi. Parce que décès dafa bëri mais mois de juillet bi nag moom dafa rakkaju moom tey juillet 1 ak 2 mort ne ça fait 3 waaw premier am na mooy marine googu Seyna Ndiaye Paate wax boobu yëmbal jokkoon a nekk ba nu fi jógee nu nekk ñëw fii 1914 yàggul peste am fi peste léegi peste bi mu fi am it sama papa moo nekkoon fii comme fossoyeur moo daa gas mais boobu amul gardien day am ko gaañu rek gars yi andi nu enterré nu ñu biwaat seen kër au fur et à mesure dëkk bi avancé nit ñi avancé l'imam Mamadou Sakhir Gaye na cimetière yi daal il faut nu wut benn gardien bu koy surveiller si la benn on nommé Abdoulaye Diop Ngom ñëw nekk fi ba 2004 mu décédé man nag nu woo ma am confiance man daal ma ñëw na ma nag boo fa mën a nekk nga remplacer ko comme que sa papa la nekkoon je suis là depuis le 4 novembre 2004 jusqu'à nos jours. waaw justement armée cimetière yi yëpp fees nañu moo tax ñu bari da nu ngi daw di ñëw fii man tam léeg-léeg ma bañ ma ne man tam du ngeen feesal suñuy armée parce que bu ngeen feesalee ñun bu ñu deewee fu ñuy suul parce que Thiaroye Kaw fees na Marine fees na Boune fees na Pikine fees na. Sëri fees na cimetière yi yëpp fi mu nekk danoo fees parce que yow bu dee ku dee boo ñëwee nu enterré la bu yàggee nu dootoon am fu nu enterré ba armée yëmbal moom rek moo fi am espace fi mu nekk ak entourage bi xam nga entourage bi dafa raguñu ko waaye si biir presque fees na éclairage bi waa dëkk bi noo ko lijjanti woon ba amoon ko mais même pas bi ñu ko defaree ba muy commencé teg même pas 1 an du sàcc fil yëpp nu def porte plainte contre X defaraat ko ba mu tàkk di ko rek poste courant wala mu tàkk heure di fay heure mu jóge dara tàkkatul bi mu ginnaaw si gi la fi le maire Bara Gaye andi lampe solaire yi mu def entourage mais warul mais devanture bi moom leer na nañ bu fële ak bu fële loolu moo am na fi waaye yi tàkkatul moom jafe-jafe yi de mooy boo mën a andi ay problème man mu def leen rek je vais téléphoner la police ak les filles du marabout Cheikh Gallo du ñu secourir ma parce que amas na fi indi benn waay boo xam ne dafa dee si ndégam bu gonflé bi mu gonflé gars yi gis ko nu woo police ñëw ànd ak pompier yi bi ñu ñëwee ñu def constat beeg yëpp police yóbbu na dossier yi mu doon constaté mu yóbbu ko police waaw pompier bi ñu andi rek gas ñu ñëw wax ma ko ma commencé gas ñu jàpp na ba ma gas ba yeggal ñu andi corps bi pompier ñu andi corps yi ma ne leen andi papier confirmé ne daa dee naturel la ñu ne ma police yóbbu na ma ne leen kon nag du ngeen ko fi suul yóbbu la il me faut des preuves parce que mas na su fee déterré benn maire dana ko suuf si ngoon gi si guddi gi gars yi ñëw sulli ko diri ko à peine 15 mètres teg ko fa bi ma xëyee ñëw ba ndekk ba yeggal ma dem di defaraat kan ma gis trace bi ma gisee trace bi ma continuer gis fa ne terminal bi mu def directement dem si doomi maire bi ak l'imam Ratim Seydi Gaye wax ko ñu daal di ñëw nag bi ñu ñëw na téléphone police
luy ñëw ñu def pour commissaire bi téléphoné procureur ñu ne comme que loolu mën nañu ko enterré waat ñu defaraat ko ba mu baax ñu yóbbu ma enquête ma dama laaj noo ko gisee yëpp moo expliqué ni ma la wax man dama dem doon defaraat tombeau bi gis ab trace ma topp trace bi ba gis fa nu ko tëral ba ma ko gisee it ma daal di defaraat ko ba mu baax dem wax ko ay doomam wax ko imam bi ñu ñëw immédiatement fii fépp fees ko nit ñu defar ba mu rafet ñu jullee ma dem loolu laa mën na ban année nga fa nekk ma ne ko 2004 jusqu'à nos jours loolu nag mosu fee am mooy temps bi ñuy déterré si corps yi si cimetière yi xam nga am na at moo xam ne cimetière yëpp surtout Pikine xam nga jàpp na mu jóge jàpp na gars yi ba ñu defee enquête ba yegg nag dama góor gi demal saa yu ñu la soxlaa dina la woowaat mais depuis lors jusqu'à présent wóorul parce que dañoo xam ne li ma wax mën nañu see sukkandiku. maa ngi tudd Bassirou Nouhoum Ly nekk habitant commune Yeumbeul Nord lu ñu fi tax a ñëw tey nag mooy publication bu ñu defoon par rapport ak cimetière Yeumbeul Nord je pense que yàgg na ñu ngi interpeller nit ñi par rapport ak feesaayu cimetière bi je pense que dëkk suy màgg day baax ñu am ay cimetière munoo dëkk ci dëkk en plus mu am problème mu cimetière donc ñu interpeller aussi population bi interpeller aussi autorités yi je pense que fu ñu nekk tey c'est au-delà même de la partisane politique en tant que habitant Yeumbeul Nord moom mooy wax ak yéen donc tey on a fait la visite au niveau des cimetières de visu gis nañ ne cimetière yi effectivement dafa fees mu amaat beneen fléau bu fi nekk muy Covid 19 muy def ay ravages yoo xam ni ay ravages yu extraordinaires je pense que bu ñuy waxtaan ak concessionnaire cimetière bi mu ñu koy rappeler naan au moins léegi chaque jour dina am 4 ba 5 enterrements en même temps donc cas bi grave na donc ci loolu ñu taxaw interpeller les autorités par rapport à une solution définitive parce que ku xam cimetière bi xam cimetière bu yàgg la du tey je pense que bu mu feesee aussi du tey. soo leen xoolee aussi armère bi ça date depuis 1870 kon xam ngeen ne yàgg na mu nekk armère boo xam ne aussi moo njëkk nekk ci Yeumbeul donc armère yi depuis 1870 ba léegi vous constaterez avec moi que bu dee fees rek moo tax ñuy wax armère yi fees na soo leen xoolee aussi amul benn superficie bu xaw a yaatu donc forcément il faut qu'on trouve une solution surtout pour Yeumbeul Nord parce que Yeumbeul Nord benn cimetière la am muy cimetière boo xam ne ça date depuis de 1870 concessionnaire cimetière bi ngi naan depuis 2016 il a considéré que armère bi fees na donc 2016 ba 2000 ñaata décès lañ fi suul nañ leen suulee loolu aussi c'est des problèmes yoo xam ne nii war nañ ko mën a soulever parce que ku soulevewul problème doo trouver solution donc loolu aussi lañ